بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بokku jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di ñëwaat ak yéen ci beneen wàll ci défendre gi nga xam ne ñu ngi koy défendre tasawuf ak ñooñu tasawuf yi. tey nag xam naa ne dañuy noppal téere bi nga xam ne moom la ñu nekkoon fan yi yëpp te muy taqdisul ashxaas fil fikri suufi, ngir wax ci benn mbir boo xam ne xëy na gendiku lay doon ci benn jëmm wala boog benn téere ci téere yi nga xam ne siiw na ci ëtt bi wala ëttub werante wi ñu koy ngawtee saa su nekk wala di ŋàññi boroom saa su nekk. te ŋàññi googu nag ak ngawtee téere boobu du tey, maanaam ca jamonoy boroom téere bi la woon wala ca jamonoy ba téere ba di génn. booba la ŋàññi yee tàmbali woon, booba la wax ci téere bi ak wax ci boroom wax ju ñaaw booba la tàmbali ba tey nag mu nekk fi. jëmm jooju ñuy waxtaane nag mooy jëmm ji nga xam ne li nit wuute ci moom, maanaam xamuñu nit koo xam ne wax bare na ci moom nu wax bare ci kii nga xam ne moom la ñuy wax ci moom ak ci téere bi. muy Muhyiddin Ibn Arabi al-Xaatimi. Muhyiddin Ibn Arabi al-Xaatimi ci téereem bi nga xam ne moom la ñuy wax al-Futuhaat al-Makkiya. téere bi nag muy téere boo xam ne gu saxuk nisba la ci moom, maanaam moom moo ko taalif, loolu werante amu ci, werante musu ci amit. am wax yu ca nekk yoo xam ne moom la ñuy jël di ko wax, te loolu dana ci indi ay misaal. la ko dalee ci Ibnu Taymiya ba ci fii ñu toll nii, daanaka lépp lu fare ci ñi nga xam ne ay salafiste lañ, diine ji nga xam ne ca lañ yaakaara dugg àjjana mooy ŋàññi Ibnu Arabi ak ŋàññi lii nga xam ne moom mooy futuxaat. léegi nag ñun sunu wax nekkul tey ci défendre borom téere bi, nekkul tamit ci taqdis ko ak wone ne nit ku sell la ku dul juum, waaye dañuy wone benn kanam rek goo xam ne gu ñu xam la ci moom, ñun ñu jéem a comparer kanam googu ak li ñu koy tuumaal ba xam mën nañoo ànd wala déet. mën naa wax ne lépp luy salafiste wala luy wahabisme, luy wahabiste ci àdduna, ñoom ñépp góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku xam ak ku réer, ñoom ñépp dëppoo nañ ne, ak xëy na sax ñu bari ci sufiyanke yi ñi nga xam ne seen bopp yi dara nekku ci, maanaam ñépp ànd nañ dëppoo ci ne kii ñuy wax Ibnu Arabi al-Xaatimi, Muhyiddin, moom daf doon woote lu ñu tuddee waxdatul wujud. naam, loolu man maa koy dëggal. Ibnu Arabi dafay woote lu ñuy tuddee waxdatul wujud, waaye tamit lépp luy wahabiste ci kaw suuf dëppoo nañ ne waxdatul wujud googu Ibnu Arabi doon woote mooy yàlla mooy jaam bi mooy yàlla. maanaam da ngay jël li yàlla bind boole ko ak yàlla muy doog a nekk yàlla, c'est-à-dire alxaaliqu aynul maxluuq wal maxluuqu aynul xaaliq. yaakaar naa loolu képp ku nekk ci WhatsApp yi xam nga li may wax. c'est-à-dire ñoom tëral nañ tëral goo xam ne ñoom dañ cee dëppoo
ci ne ibnu arabi lim doon woote loolu waxdatu wujud lu tudd te waxdatul wujud mooy lan mooy nga wone ne yàlla ak jaam bi ci boppam dafa amul différence maanaam ñu naan jaam a ngi nii yàlla ngi nii lépp yàlla la mooy lan mooy xaj bi ak mbaam xuux bi nit ki jinne miir lépp mooy yàlla waaye yàlla nekkul benn mbir boo xam ne da nga naan yàllaa ngi ne mën a wax ne jaam baa ngi nii loolu mënta nekk te loolu la ibnu arabi doon woote loolu nag lañ bëgg a leeral wala lañ bëgg a ñun wahdatu wujud waxoon nañ ca lu jiitu wax lan mooy wahdatu wujud ak mutasawifa yi lan la ñu gisee ne mooy wahdatu wujud ak yu mel noonu liir nañ ci téere wàcce nañ ci ay textes yu bare bari ngir wone ne ñoom dañoo bëgg a wax ne wujud bi lépp benn wujud moo am boo xam ne qaa'imun li nafsihi muy yàlla subhanahu wa taala leneen lu dul moom loo yëngatu loo def loxo ma ca nekk su dul moom dara daf dul am maanaam moom mbiram su rocceekoo ci léppay dem ci adam loo gis muy dox ak lu muy yëngatu ak lu mu xef lu mu tëdd lu mu daw lu mu waaxu lu mu ŋaaŋ lu mu ñepp lépp moom mooy doxal c'est-à-dire tarfata aynin seconde gum ci teggi loxoom ca loola rek loola ci boppam daf dul amati kon loola mën nañoo jàpp ne sax amut waaye li am mooy li nga xam ne moom kese moo am te amam gi bawoowul ci kenn leneen lu dul moom moo la amal loolu nag duggul ci ne loola nga xam ne moom la ñu amal te muy jaam bi wala muy mbindaafon bi yàlla bind loola dafa nekk yàlla déedéet jaxasewuñu woon yàlla ak jaam bi gaa yi dikkee nag lañ wax ne wahdatul wujud mooy yàlla mooy jaam bi mooy yàlla comme ni nga xam ne ñun dégg nañ ko ba booy na sunuy nopp xam naa ne nag tey biñ nar a def moom dana nekk boo xam ne xëy na ñu bare gan lay doon ci ñoom mooy ñuy wax ci ibnu arabi wala bokk ñu koy dàqal lenn loo xam ne daanaka mën nañu wax ne adduna bi boo ko daanaka xaaj bi moom dëppoo nañ ci ne loolu lu am la moom waaw boo ne ibnu arabi day woote wahdatu wujud loolu dëgg la maanaam ibnu arabi day woote wahdatu wujud loolu dëgg la léegi nag li dul dëgg mooy lan mooy wahdatu wujud bi muy woote moom ñu ne wahdatu wujud bi mooy lépp loo xool rek yàlla mooy jaam bi mooy yàlla xawma lan subhaana man xalaqal ashyaa wa huwa aynuha comme li gaay doon wax léegi nag loolu ñaari mbir moo am benn ñu waxal ko loo xam ne waxu ko te loola moom la ñuy jiital nii mooy lii ñuy bëgg a wàcce ni wala lii ñu wàccee ba noppi mooy wax ji ñu wax ne ibnu arabi moom moo wax ne alxaqu abdun wala arrabu abdun wala abdu rabbun yaa layta shi'ri manil mukallaf in qulta abdun fadaaka maytun aw qulta rabbun annaa yukallaf ñu ne loolu ibnu arabi moom moo ko wax maanaam lu mel noonu day am léeg-léeg ñu wax ko loo xam ne jëmmi wax ji ci boppam da ko waxut ñaareelu mbir ba mooy ñu waxal ko loo xam ne moo ko wax waaye nag dafa am jubluwaay bu mu ci def moom jubluwaay bu mu ci jubluwaay boobu nag wuute na ak jubluwaayu ki ko liir lim ci dégge ñaari bokkuñ léegi ki ko liir moom su boobaa moom moo war a faj boppam faj bi mooy lan mooy mu dellu ci biir téere bi mu liir téere bi ngir mën a xam moom lan la jublu ca wax sàngam ja mu wax ca jukki sàngam wala la mu wax ca palaas sàngam su boobaa kooku dootul problème mu ibnu arabi waaye problème waa ji la su fekkee ne nag dañ koo waxal lu mu waxul nga gisu ci téere bi tamit loola sa problème mu waa ji la du problème ibnu arabi waa ji ci boppam mooy taxqiq masala bi ba xam ne est-ce que lii ñu tuumaal ibnu arabi nii te moom mu fekk ko ci biir téereem est-ce que saxiixu nisba ci ibnu arabi wala déet maanaam kilal jaanibayn maanaam ñaari boor yu nekk ci ñaari boor yi yëpp ñaari mbir yi yëpp bu mu ci manti doon
xata bi fan lay doon wala problème bi fan lay doon mooy ki koy liir kon ki koy liir même su liiree loo xam ne fekk na ko ci téere bi moom mooy taxqiq ba xam loolu saxiix nisba bi wér na ci moom wala luñ ci dugal la kooku devoiru kan la ki liir devoiru ki liir la itam est-ce que wax ji daf cee jublu lii ma ci dégge wala am na leneen luy kii loolu moom mooy gëstu ci biir téere bi léegi nag pour ngeen xam ne gaa yi bari nañ coow lool te duñu liir loolu tey lay leer ibnu arabi nag xam naa tey moom duñu ñëw ngir wax moom mooy kan ak fu mu kii weeg yu mel noonu nañ doyloo ci wax ne rek moom mooy ibnu arabi ñu ngi koy wax muhammad ibnu ali alxaatimi andalus la juddoo fa la dëkk waaye mi ngi faatoo fii ci Syrie wala boog ci Dimashq waaw dañ ko buñ boo waxee ibnu arabi nag mooy waaji mais ibnul arabi nag kooku beneen waay la boo xam ne maliki la ku ñuy wax alqaadi abu bakr ibnil arabi ibnu al arabi bokkut ak ibnu arabi mii nga xam ne moom mooy sufiyanke bi bind al futuhat al makkiya ibnu arabi mii ñuy waxtaane nag mi ngi juddu ci 560 waaye mi ngi faatu ci 638 ci gàddaay gi kon moom mën nañoo wax ne ci 6e siècle 7e siècle ci la doon dund xëy na lu des ci kiiwam bi yëpp xëy na loolu beneen yoon lay am solo tey lu ñu am moo ñu ëppal solo foofu ñu ñëw ci mbir yi nga xam dañ ko koy waxal te wérut moo la ca jiitu mooy comme lii ma wàcce nii boo demee ci téere bu ñuy wax madaariju saalikin bayna manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in loolu téereb kan la téereb ibnu qayyim al jawziya ibnu qayyim moom téereem boobu nag dafa am ku ko taxqiq koo xam ne ab wahabiste la ku ñu tuddee muhammad hamid al fiqi googu ci taxqiq bi mu taxqiq madaariju saalikin bu ibnul qayyim ci jukki bu njëkk ba boo ca demee ci page 60 da ngay fekk ci bi muy taxqiq benn wax boo xam ne ibnul qayyim wax na ko ca kaw moo di ne ñi nga xam ne ñooy wax waxdatul wujud te moo di ne ma samma wujudun qadimun xaaliqun wa wujudun xaadisun maxluuq ñoom dañuy wax ne ñiy wax waxdatul wujud ibnu qayyim mooy wax mu ne ñiy wax waxdatul wujud dañoo wax ne amu fi lu ñuy tuddee naan li kii mooy ki bind ki yàgg ki maanaam ki nga xam ne qadim la ki fi mosoon nekk ak ku ñuy wax wujud boo xam ne xaadis la maxluuq la ak koo xam ne ku yàlla bind la ku fi nekk déedéet bal wujudu hada al aalam huwa aynu wujudillah ñoom dañuy wax ne maanaam ibnu qayyim daf ne ñiy wax waxdatu wujud dañu ne lépp yàlla la fa laysa inda al qawmi rabbun wa abdun mu ne gaa yi ñu naan lii yàlla la lii jaam bi la ne loolu amul ci ñoom wala malikun wa mamlukun amul luñ naan kii mooy ki moom kii mooy ki ñu moom amul luñ naan rahim ak marhum kii mooy aji yërmande ji kii mooy ki ñu yërëm te mooy jaam bi wala aabidun wa maabudun amul ki naan kii mooy kiy jaamu kii mooy ki ñuy jaamu c'est-à-dire lépp mooy yàlla wax jooju nag lu ñu war a xoolaat la ca kanam waaye nañ ñëw ci borom taxqiq bi moom lan la wax ci suuf muhammad hamid al fiqi dafa wax ci suuf ne qaala ibn arabi alxaatimi mu ne ibn arabi alxaatimi wax na cheikhu suufiya ki nga xam ne moom mooy sëriñu sufiyanke yi annaatiqu bi lisaanihim ki nga xam ne mooy wax ci seen làmmiñ maanaam moo leen di waxal moo wax ne arrabbu al abdu rabbun warrabbu abdun yaa layta shi'ri manil mukallaf in qulta abdun fa daaka rabbun aw qulta rabbun annaa yukallaf mu ne ibnu arabi moo way wii way bi li muy wax mooy ne yàlla jaam bi yàlla la waaye yàlla tamit mooy jaam bi kon kan la ñuy taklif kan la ñuy togg jëf
su fekkee da nga ne jaam bi lañ war a togg jëf jaam bi yàlla la su fekkee da nga ne yàlla lañ war a togg jëf yàlla kenn ko togg jëf kon jëf ci boppam moom moo fi amut maanaam jëf ci boppam moom moo wàcc kon suquutu takaalif la way wi di woote maanaam di appliquer lu yàlla santaaneeg yooyu amu fi kon ki wax ji moom gëmul ne yàlla dees ko war a jaamu moom mu ne ibnu arabi moom moo wax lii gis nga wax ji képp koo xam ne mën ngaa saxal man de bépp wahabis boo xam ne mën ngaa saxal lii mën ngaa saxal ne ibnu arabi wax jii nii ibnu arabi moo ko wax man moom mën naa bàyyi sufiyanke yépp laay ba daati ñëw bokk ci yow la nga gëm yow wahabisme ga nga gëm ma ñëw ànd caag yow ñun ñaar ñu ànd dem xeex sufiyanke yi su fekkee ne lii wér na ne ibnu arabi moom moo ko wax maanaam lii aw fen wu tooy xepp moo nekk nii ngeen gis te ñépp ñu ngi koy wax maanaam ñoom alpha ak ay aatumaan ak gaay moom foo toll man ci ñoom laa njëkk a dégg ñuy wax loolu ma xoolaat ndekete loolu ñoom ci seen giir googu bind nañ ko ci seeni téere ndekete man li ma xamoon leneen la lu dul lii te loolu danañ ko wàccee léegi nii kon képp ku wax ji maanaam ibnu arabi su fekkee moom moo wax ji kon ibnu arabi dafa gëm ne yàlla du ku ñu war a jaamu c'est-à-dire yàlla mooy jaam bi mooy yàlla amul kuñ ci war a togg jëf c'est-à-dire buñ ne jaam bi lañ war a togg jëf kooku yàlla la suñ ne yàlla lañ war a togg jëf yàlla luñ koy toggee jëf xanaa dootul yàlla kooku dootul mu kala taklif ci boppam moom moo amatul kon julleeg woor ak kii ak yooyu yëpp day sànku lii du wax ibnul qayyim donte ibnul qayyim li mu wax fii ci kaw nii bu fekkee ne daf cee jublu sufiyanke yi foofu lay nekk erreur mais am na ñeneen ay malaaxida yoo xam ne loolu lañ gëmul ñu ne ay jaamoog ay kiiw ak yooyu am na yàlla ci boppam moo existé wul lu ñu wax yàlla dafa existé wul tabia lépp ngay boole jaam beeg xeer yeeg lépp boo ko boole loolu moo lay jox égal yàlla waaw mais amul lu ñuy teg nee naan kee lañ war a jaamoog lañ war a ragal loolu amu ci waaw loolu am na ñu ko gëm kañ lay nekk njuumte waxam ji nag mooy su fekkee ne gëm na ne ay sufiyanke ñoom ñoo gëm loolu wala sufiyanke bu ñuy wax ibnu arabi moom moo gëm loolu doon ci woote ndax loola ka gëm di ca woote du nekk ab jullit moom maanaam du gëm yàlla ndax mënoo gëm yàlla ba noppi ngay wéetal yàlla nga ne yàlla kenn waru koo jaamu maanaam du ko ñu war a defal ay jëf ndax moom existé wul da ngay may boole man ak diw ak li am lépp ngay boole mu jox la kenn ku ñuy wax yàlla mais yàlla amut man ma am yàlla taxawee ne man ma taxawee nii amut kii gëm lii ma ne dafay nekk koo xam ne dafa génn lislaam waxuma la génn lislaam sax day génn yeneen diine yi sax waaw du gëm ne dara am na fi loo xam ne loola lees war a jaamu waaw léegi nag ñu dugg ci wax jooju ñu waxoon noonu bayit bi ci boppam bayit bi am na te ibnu arabi moo ko wax waaye dafa am lu ñu inversé xam nga dañ ne al abdu jaam bi rabbun yàlla la war rabbu te yàlla abdun jaam la maanaam yàlla jaam la jaam bi yàlla la loolu la ñu wax ci bayit bi moom ibnu arabi ko wax waaye waxin woowu ñu wax noonu loola ak aw fen la wu ñu ko taqal c'est-à-dire loolu wérut li am mooy al abdu xaqun war rabbu xaqun loolu moo am ci li ibnu arabi bind léegi moom la ñu wàccee nii boo ko gisee da ngay fekk ne te lii ibnu arabi wax na ko bayit ñaari bayit yi am na ci ñeenti téere ibnu arabi yu ibnu arabi maanaam ibnu arabi indi na ko ci mawaqi'u nujum téereem la indi na ko ci beneen téereem bu tudd at-tanazzulat al-mawsuliya téere ibnu arabi la am na beneen téereem bu tudd al-masail boo fa demee nag fu fekk ñaari bayit yooyu am na beneen téereem bu tudd al-futuhatul makkiya mooy bi ñu nekk nii
boo ci dem da nga fa fekk ñaari bayit yi waaye ñoom niñ ko bindee doo ko fekk de te niñ ko bindee loola dafa am ku ko def c'est-à-dire am na ku def loolu ngir jublu wax ne Ibnu Arabi dafa gëm ne lépp yàlla la jaam bi mooy yàlla yàlla mooy jaam bi loolu lañ bind ca fële ñëwal fii da nga fi fekk mun la arrabu xaqun wal abdu xaqun yaa layta shi'ri manil mukallaf in qulta abdun fa daaka maytun aw qulta rabbun annaa yukallaf bayit bu njëkk bi rek maanaam sadru bayit bu njëkk bi xaaj bu njëkk bi ci bayit bu njëkk bi loolu rek lañ changé dugal ci maanaam juutal ko def ko aw fen nga xam ne daanaka ku liir loola maanaam bi yépp day yàqu loola nag laa ne képp ku ko indi man loo bëgg mën naa la ko defal man ko ku indi ne Ibnu Arabi moo ko wax te téere sàngam la ko waxee nga ne ma téere baa ngi nii page baa ngi nii loolu amut na ko ñëpp xam amul fenn fu mu am ci téere Ibnu Arabi léegi nag téere lii ma wàccee nii mooy al futuhaat al makkiya téere bi ñépp di wax al futuhaatul makkiya bi nga xam ne Ibnu Arabi moom moo ko taalif lii ñu wàccee nii moom mooy al juz'ul awwal juz'u bu njëkk bi ci futuhaatul makkiya lii nag mooy tab'a daarul kutub al ilmiya bu Bayrut ci juz'u bu njëkk bi Ibnu Arabi lan la fa wax ba indi wax ji maanaam ma nga tàmbale woon wax ja alhamdulillahi alladi awjada al ashyaa an adamihi wa adamihi wa awqafa wujudaha ala tawajjuhi kalimihi day xëy na wax ji léeg-léeg day xaw a gudd boo leen xoolee fii ci la wax ne ar rabbu xaqun wal abdu xaqun yaa layta shi'ri manil mukallaf in qulta abdun fa daaka maytun aw qulta rabbun annaa yukallaf moom dafa bëgg a wax ne taklif ci boppam togg jëf kan lañ koy def c'est-à-dire kenn du ko def yàlla moom tegal na le yàlla moom ab buur la buur moom kenn du ko teg benn jëf kon mukallaf bi kan la ñu ne jaam bi Ibnu Arabi ne jaam bi dafa taxaw ci yàlla taxawaayu mi ngi mel ne nit ku faatu ku ñuy sang c'est-à-dire dafa mel ne jaam bi lépp lu muy dox yàlla subhaanahu wa taala moom moo koy doxal mooy yëngal mooy def lépp dafa mel ne yàlla mooy jaamu mooy topp boppam waaye di ko appliquer ci jaam bi ndax jaam bi su yàlla génnee ci bopp ci jaam bi ci boppam ne ko léegi jaamu ma yow sa yëfi bopp jaam bi du mën a yëngatu sax du def dara loolu la doon wax foofu nag ne maanaam jaam bi am na yàlla am na waaye jaam boobu noonu li muy am munul defal dara boppam lu dul ne yàlla mi nga xam ne mooy geneen am gi moom mooy participer ci amam googu kon moom daanaka amam gi kenn mënu ko itibaar ci dara loolu la doon leeral fii nag ar rabbu xaqun wal abdu xaqun yaa layta shi'ri manil mukallaf in qulta abdun fa daaka maytun aw qulta rabbun annaa yukallaf mu ne fa huwa subhanahu yutiicu nafsahu ida shaa bi xalqih wa yunsifu nafsahu mimma tacayyana calayhi min waajibi xaqih falaysa illa ashbaaxun xaaliyatun cala curushiha xaawiya wa fi tarjiici sada sirru ma asharna ilayhi liman ihtada wa ashkuruhu shukra man taxaqaqa anna bittaklifi dahara lismu almacbud wa biwujudi xaqiqati la xawla wala quwata illa billahi dahara xaqiqatu aljud wa illa fa ida jacalta aljannata jazaan lima camilta fa ayna aljuudu alilahiyu alladi caqalt fa anta can alcilmi bi annaka lidatika mawhuub wa can alcilmi bi asli nafsika maxjuub فإذا كان ما تطلب به الجزاء ليس لك فكيف ترى عملك فاترك الأشياء وخالقها والمرزوقات ورازقها في ميغي شرع بيت بيم wax moom maanaam di wax ne yàlla dafa mel ne mooy topp boppam wala mooy jaamu boppam ci jaam bi mooy jaamu yàlla
waaye li muy jaamu yàlla yépp ci yàlla lay jóge ci yàlla lay jóge dalee ko ca xel ba li nga xam ne moo gën a feeñ ci ay jëfam lépp yàlla koy doxal yàllaay calculer yàllaay defar yàlla koy defal lépp ba nga xam ne moom jaam bi daanaka suñ ne woon yàllaa ngi ne jaam baa ngi ne te jaam bi moo war a doxal boppam te yàlla daf cay génn carrément daanaka doo fa fekk dara foofu la Ibnu Arabi di waxee wax jooju léegi nag mu ne kon jaam bi su fekkee ne dafa def dara ba loola nekk lu rëy rëy mu nekk ab jaamu yàlla jaam bi warul taxaw ne nañ ma fay aljana c'est parce que man maa doon jëf nangam waaw moo tax mu ne ko fa ida kaana ma tatlubu bihi aljazaa laysa laka li ngay sàkku ku la ci fay loola ndekete su fekkee ne loolu loxoy keneen la ko nga xam ne lépp ca loxoom la loola kooko waroo taxaw ne ko fay ma nangam waaw ndax jàppal ne rek moom mooy ki nga xam ne moom moo doon def ba nga xam ne daanaka lépp lim lay fayeek lañ cay am ak lépp ci mbaaxam la moom ci mbaaxam la foofu la doon waxee léegi nag kon ar rabbu abdun ñu naan jaam bi mooy yàlla wala abdu rabbun jaam bi mooy yàlla mooy jaam bi Ibnu Arabi moo wax loolu képp ku wax loolu waxoo benn dëgg bayit booba nga xam ne moom lañ falsifié dugal ko loolu du waxi Ibnu Arabi itlaaqan waaw léegi nag liy waxi Ibnu Arabi nag mooy wax ji nag lim ci bëggoon a wax mooy saxal ne ñaari wujud yépp ñu ngi fi waaye benn wujud bi te muy jaam bi moom lépp liy daw ci moom yàlla subhanahu wa taala doxalinam la moom moo koy doxal sudul moom dara du yëngatu def dara du dara foofu la doon waxee nag mukallaf bi ci boppam kan la war a doon kon munu nekk yàlla ndax yàlla mooy yàlla mooy buur bi jaam bi tamit kenn waroon xam mukallaf la ndax moom maanaam liñ ko taklif moom boo boolee lim ci war a def wala lim ciy def daanaka matul dara lépp yàlla moom moo koy doxal moom dafa taxaw mel ne taxawaayu nit ku faatu nga xam ne sang gaag yëpp ñu lay sang di wëlbatikoog jëme nii yëpp daanaka kii sang rek moom moo fa kii waaye moom ay jëfam moom ki faatu ba pare loola moom daanaka yëngatu bi muy yëngatu jëm fii yooyu yëpp du ci dara oto bi nga xam ne dañ koo xëcc dafa am ku la lonk ka la lonk di daw 100 oto bi ñu lonk tamit mi ngi daw 100 waaye dawam googu nag bu mu tax nga jàpp ne moom dafa mën a dawal dafa am kiiwu boppam de li am mooy la ci kanam di wommat yàlla ak jaam bi noonu la demee lii nag moom la Ibnu Arabi di saxal ci téere bi yépp futuxaatul makkiya wala boog man bi ma yor mi ngi nekk ay juróom-ñeenti xaaj juróom-ñeenti jukki xam nga loolu du ndaw te xam naa ne mu'zamu ñu bare ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dal ci kaw Ibnu Arabi ak nangam daanaka xawma ne man jàppuma kenn ne diw daal am naa njortu ne moom am na futuxaat ca këram moom futuxaat a nga fa xawma ku ma ci jàpp am njortu ci yow ci loolu waaw su weesoo xëy na docteur Ahmed Lo te wóoruma léegi ñi ko am su fekkee ne am nañu ko am awma ku ma ciy wax ne diw liir na ko ndax dafa bari waxuma la bari waaye dafa jafee comprendre itam da ngay soxla yeneeni mbir pour xam lu muy wax lan la léegi ànd ak loolu lépp nag dafa jafee am boo ko amee foo ko Arabie Saoudite moom xam naa du fa dugg moom boo ko yoroon fi mu toll nii da ngay am problème léegi nag téere boobu nag moom la ñuy wax as tuut ca moom ngir wone ne li ñu koy taqal am naag amul loolu beneen mbir la léegi dañuy indi loo xam ne ñoom ñaar mënuñoo ànd mook amuk loolu mënuñoo ànd
léegi nag mbir mi dañ koy dooree ci waxu ibnu taymiya rahmatullahi alayhi moom moo wax ci ibnu arabi ak ñeneen ñu ibnu arabi ñoom ñëpp la boole waxandoo benn wax waaye wax ja nag ñun ibnu arabi lañ cay kii dafa wax ci tome 11 ci majmu al fatawa ci page 239 mooy tabaa bi nga xam ne moom lañ tabaa ci Riyad nafaqatil Malik Saoud bin Abdul Aziz 1382 ci gàddaay gi ci téere boobu boo demee ci page yi ma la wax ak juz'u boobu mujallad boobu daf caa wax ne lamma kaanat axwaalu haulaai shaytaaniyatan kaanu munaqidina lirrusuli salawatullahi taala alayhim كما يوجد في كلام صاحب الفتوحات المكية والفصوص وأشباه ذلك mu ne seeni mbir ñoom ñi may wax am na ñu muy junj mu ne ñooñu seeni mbir ay mbiri seytaane la ay axwaal seytaaniya la lañu am mu ne loolu seen mbiri seytaane yooyu nag moo tax ñoom seeni wax ak wax yu yonent yi day wuute maanaam ñoom dafa mel ne yonent yi dañoo jaar penku ñoom ñu jaar sow dañoo contre seen kii dafa contre yoonu yonent yi seen yoon ñoom mbiri ñoom gaa yooyu mu ne noonu lañ koy fekkee ci waxi boroom futuxaatul makkiya kon ibnu arabi dugg na kon ibnu arabi moom ay mbiram mbiri seytaane la moom te ibnu arabi yoonam dafa jaar nii penku yoonu yonent yi jaar nele soow mu ne loolu moom la ñuy gis ci waxi boroom futuxaatul makkiya ak fusuus benn téere bu tudd fusuusul xikam ak lu mel noonu mu ne boroom téere boobu wala boo xëy na ca téere booba wala borom téere bi moom la gën a jublu mu ne yamdaxul kuffaara dafay tagg lan moom borom téere bi ibnu arabi dafay tagg yéeféer yi ibnu taymiya mooy wax loolu mu ne dafay tagg yéeféer yi misla qawmi nuuxin wa huudin wa firawna wa gayrihim mu ne lu mel ne xeetu nuux moom ibnu arabi daf leen di tagg xeetu huud maanaam ñi nga xam ne ay yéeféer lañ daf leen di tagg day tagg firawna itam day tagg ñeneen ñoo xam ne ay yéefar lañ waaye yemul ci loolu mu ne wayantaqisu day wàññi xorma ak di ñaawal ak di wàccee darajay al anbiya yonent yi moom ibnu arabi ku ci mel ne nuux ak ibrahim ak muusa ak haarun ñii ñëpp boo demee ci waxi ibnu arabi da nga fekk ne daf leen di wàccee ba ci suuf c'est-à-dire daf leen di ŋàññ wala muy wàññee seen daraja yamul ci loolu ibnu arabi yazummu shuyuux al muslimin dafay ŋàññi kilifa yi jullit ñi nga xam ne ñépp ñoo leen tagg ku ci mel ne Junayd kon Junayd sëriñ la ci sëriñi jullit ñi ku ci mel ne Sahl ibn Abdillahi Tasturi ñaar ñi ñëpp ay sufiyanke lañ mu ne ibnu arabi daf leen di ŋàññ kan moo wax loolu ibnu taymiya yemul ci loolu mu ne wa yamdaxu almazmumina inda almuslimin mu ne dafay ŋàññi dafay tagg moom ibnu arabi dafay tagg ñi nga xam ne ñëpp leen ŋàññi c'est-à-dire day ŋàññi ña ñu tagg di tagg ñi ñu ŋàññi ñi ñu ŋàññi mooy ñan mu ne kal xallaaj comme ku mel ne xallaaj wa naxwihi ak ñu mel noonu kama yujadu fi tajalliyatihi alxayaliyati cheytaani comme ni mu amee ci tajalliyaatam yooyu muy woote moom ibnu arabi yi nga xam ne ay mbiri cheytaane la Junayd mi nga xam ne kaana min aimmatil huda dañ ko laaj tawxid mu ne at tawxidu ifraadu alxuduusi an alqidam mu ne Junayd bañ ko laajee tawxid ne tawxid mooy nga wéetal li nga xam ne moom mooy alxuduus li doog a am li bees anil qidami ca la màggat te mu yàlla mooy li fi nekkoon lu yàgg li te mooy yàlla li bees mooy jaam bi nga tàqale ñaar yooyu nag Junayd nee na loolu mooy tawxid nga teg ne jaam bi mooy jaam bi
yàlla mooy yàlla moom moo fi nekkoon ba fi dara amut jaam bi nekk fi woon kon jaam bi kañ la jaam bi mooy ki ñu bind maanaam ifraadul xuduusi an il qidam loolu mooy ki mu ne fa bayyana anna tawxiida an tumayyiza bayna al qadiimi wal muxdas maanaam nga tawxiid nee na ibnu taymiya nee na junayd dafa tàqale ne tawxiid mooy nga tàqale diggante ki yàgg te mooy yàlla ak ki bees te muy jaam bi wa bayna al xaaliqi wal maxluuq diggante ki bind wal maxluuqi ak ki ñu bind mu ne wa saaxibul fusuusi borom fusuus te mooy ibnu arabi ankara dalika dafa lan dafa kontar loolu dafa dàq loolu dafa dàq loolu fa xatta al junayd fi qawlihi ifraadul xuduusi an il qidam maanaam ibnu arabi dafa lan dafa juum loo junayd maanaam daf ne junayd juum na ci wax ji mu wax ne tàqale diggante jaam bi ak yàlla jaam bi ak yàlla mënuñoo tàqale ko li anna qawlahu huwa anna wujud ndax moom waxam moom ibnu arabi mooy wujudul muhdasi huwa aynu wujudil qadim amuk ki nga xam ne moom mooy ki fi am te muy jaam bi mooy jëmmi amuk yàlla gi nee na loolu la ibnu arabi di saxal loolu la ibnu arabi di saxal ibnu arabi li muy saxal mooy lan mooy yàlla amam bi mooy maanaam jëmmi yàlla mooy jëmmi jaam bi loolu la ibnu arabi di saxal ku wax loolu ibnu taymiya moo ko wax ci majmuul fatawa léegi nag li mu wax ne day ŋàññi day ŋàññi seen yoon ay affaire seytaane la et puis day ŋàññi yéeféer yi day ŋàññi jullit ñi di tagg yéeféer yi di tagg sëriñ si di tagg ñi nga xam ne ñëpp leen ŋàññi ku mel ne xalaaj ak di tagg di ŋàññi ñi nga xam ne ñëpp leen tagg te muy Junayd ak Sahl ibn Abdullah Tasuri yooyu yëpp daanaka dañ koy jéggi dañuy ñëw ci li nga xam ne daanaka moo ëpp solo mooy li mu wax ne Junayd li mu wax mooy dañuy tàqale diggante mbindeef yi ak yàlla nee na ibnu arabi nag contraire loolu la gëm moo di ne yàlla ak jaam yi ci boppam duñ tàqali ko wax jooju nag lañ bëgg a màbbal wax ji ibnu taymiya wax noonu loolu lañ bëgg a dajj gi nag mooy dañuy dugg ci biir futuxaat comme tudd na ko ñu dugg ci biir futuxaat ngir génnee ay wax yoo xam ne ibnu arabi ci boppam moom moo koy wax te futuxaat nag amul téere bu ko gën a wér ci ibnu arabi de maanaam amul benn téere boo xam ne moo gën a wér ne ibnu arabi nangam moo gën a wér fusuus moom futuxaat moo gën a wér fusuusul xikam waaw donte am na tabaa yoo xam ne ci futuxaat la bokk yoo xam ne daanaka am na wax yu ca nekk yoo xam ne bokk amul ci tabaa bi wér bi waaw waaye lu ci mënti am danañ joxe futuxaat boo xam ne ñépp am nañ ko mooy bii ñu wax ni daarul kutub al ilmiya boo ñëwee ci jukki bu njëkk bi lii ñuy wax ni fa la nekk xanaa laata ñuy indi li nga xam ne moom mooy liy màbbal waxi ibnu taymiya jooju rahmatullahi alayhi maanaam ñu wax ci gàttal rek ne futuxaat ay buntu la ko ibnu arabi tëkk waaw ay buntu lu toll ci yaakaar naa juróom benn téeméeri buntu ak juróom fukk la maanaam 650 buntu bu nekk dafa am thème bu muy waxtaane maanaam baab bu njëkk bi ci lay waxtaane maanaam buntu yooyu nag daf koo tënk ci ay fusul dafa am ay maarif axwaal maarif faslu yu njëkk yi am lu ñuy tuddee axwaal am lu muy tuddee maqaamaat ak kii yu mel noonu léegi nag boo ñëwee ci baab bu njëkk bi moom lay waxtaane ar ruux beneen baab bi al maratibul xuruuf noonu di dem ba baabu maanaam ñaar fukkeel ak ñett loolu mooy maarif yi mu doon jàngale maanaam ay xeeti xam-xam sekkarey njàpp asraaru tahaara asraaru salaa asraaru siyaam maanaam yu am solo la
ba xam téere bi am na njuumte wala amul njuumte loolu amul benn téere boo xam ne maasum min al xata la amul téere bu nit mënta jariñoo amut téere boo xam tamit lépp la ca nekk laa yatihi al baatilu min bayni yadihi wala min xalfihi loolu alxuraan kese la amul beneen téere boo xam ne lu dul ne boo ko wëlbatee da nga ca fekk ak njuumte goo xam ne lii njuumte la wala nangam njuumte loolu mënul tee nag ñu mën a jariñu ci téere bi waaw jàngale na fa asraarul xajj asraaru tawaaf ak yu bare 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 ak yu bare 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 boo ñëwee ci muamalat faslu thani moom mooy muamalat jàngale na fa tawba mujahada jàngale na fa al uzla zuhd maanaam dëddu àdduna wàllu naafila wàllu nelaw ragal yaakaar yàlla jaamu sa boroom toroxlu lu bare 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 maanaam jàngale na ko ak doylu tawakkul maqaamul yaqin muraqaba rida yooyu yëpp moom traité ko ci biir ak maanaam sellal ixlaas wàllum firasa yëpp jàngat na ko ci biir loolu nga xam ne moom la tuddee lan moom la tuddee alfaslu thani te mooy almaqaamaat loolu moo dem nag ba albaabu taasi wa samaanun baada almia maanaam buntub 189 léegi foofu la kii jeexee maqaamaat yi jeex mu tàmbali alfaslu thalith te mooy al axwaal yi fa la jàngalee lu bare bare bari ci xëy na lu jëm ci wàllu tasawuf tajalli taxalli riyaada xiira xayra futuux alqabdak bastak fanaawoog baqaawoog jamcu tafriqa yooyu yëpp ay terme tasawuf la foofu ci kii boobu la koy jàngale fa lay jàngale ay sant yàlla shukru saxwu sukru ak maxwu isbaat satr maxq yooyu yëpp foofu la koy jàngale nag ba ci albaabu taasi wa sittuun wa miataan maanaam 269 buntu 269 nga xam ne fa la doon jàng ilmul yaqin aynul yaqin xaqul yaqin foofu la maanaam axwaal yi jeexe mu dugg ci nag alfaslu rabi te mooy almanazil manazil yooyu nag fa la jàngale tamit ay mbir yu bare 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 ci wàllu an nafs al hawa bànneex ak bakkan ak tajalli samadaani ak yu bare bare foofu la ko jàngale ci wàllu ay xeeti xam-xam ci wàllu malaaka yi ak yu bare bari foofu da koo jàngale foofu ci li nga xam ne moom mooy buntu boobu ba kii bi jeex nag mu dugg nag alfaslul xaamis te mooy almunazalaat loolu tamit beneen buntu la boo xam ne maanaam baab bu njëkk mi ngi jeexee ci 383 fala alfaslu rabi foofu la jeexee mu daati dugg nag ci almunazalaat te mooy alfaslul xaamis di jàngat mbir yooyu nag wàllu manazilatu wala munazalatu qaaba qawsayn aw adnaa munazalatu sirr munazalatu al istifham maanaam ay xeeti xam-xam yu xóot foofu lañ koy jàngale mu ñëw nag alfaslu sadis fa lay jànge almaqaamaat jàng fa ay xutbak ay abdaalak aqtaawul muhammadiyin ak lu bare ci xaalul qutub ak yu mel noonu foofu la ko jàngate daanaka ba bunt bi jeex bunt bi mi ngi jeexee 560 dama juumoon ma ne 650 560 moom mooy bunt bi yëpp lii mooy futuxaatul makki maanaam ay xam-xam yu bare ci nekk maanaam lu toll ci juróom-ñeenti jukki la juróom-ñeenti xaaj loolu liir ko yombut waaye nag danañ ci indi ay extrait yoo xam ne dafay weddi ne ibnu arabi dafay wax ne yàlla ak jaam bi benn mbir la
waaye yi ñuy indi ñun ci biir téere bi la jóge te ci ajza yëpp lañ koy toppee noonu te bu ci nekk dafay wax ne yàlla lii la jaam bi lii la bokkuñu te duñ mos a bokk. boo ñëwee ci muqaddimatul kitab li mu tuddee muqaddimatul kitab te ci page 69 dafay wax ci kaw ne fala yasixu an yajtamia alxalqu walxaqu fi wajhin abadan min xaysu zaat lakin min xaysu inna hadihi zaat mancuutatu aluluhiya fa hada xukmun axar tastaqillu alcuqulu bi idraakihi mu ne foofu dafay wone ne jaam bi alxalq ak yàlla subhaanahu wa taala duñu mos a bokk ci jëmm ñu nekk benn mbir maanaam min xaysu zaat amul fenn benn dajawaay boo xam ne mënees na faa daje li koy gën a leeral mooy fii ci suuf wax na ne wa ma min wajhin lil mumkini illa wa yajuuzu alayhi al adamu wa dusuur maanaam mumkin foo ko déggee ci waxi ibnu arabi ak waxi maanaam ulama al kalaam yëpp moom mooy al mumkin mooy doomu aadama bi mooy ki nga xam ne man li tax ñu ne mumkin mooy ki mën a nekk nga xam ne mën naa nekk mën naa bañ a nekk al waajib mooy yàlla ki nga xam ne nekkam moom lu war la yajibu lillahi al wujud waaw maanaam waajibul wujud moom ak amam lu war la mais amuk jaam bi nag warut li tax nga xam ne warut mooy amul woon te dana dox benn bis boo xam ne du amaat mu ne wama min wajhin lil mumkini illa wa yajuuzu alayhi al adamu wa dusuuru wal iftiqaar mu ne mumkin te mooy jaam bi foo ko xool dana am loo xam ne dana dagan ci moom ak ñàkk adam ak dusuur ak li nga xam ne ak làqu ak it ak ñàkk loolu dina dagan ci moom su fekkee ne nag dañu falaw jumia bayna al wujudi bi zaatihi wa bayna al mumkini wajhun la jaaz maanaam su fekkoon ne diggante yàlla mi nga xam ne moom amam gi dafa war ak ki nga xam ne mooy al mumkin te mooy doomu aadama bi am na lenn loo xam ne ñoom ñaar mënees nañ koo boole ne ñoom ñaar benn lañ wala dañoo bokk dara su boobaa danañ wax ne kon waajib bii te muy yàlla li nga xam ne moo daganoon ci mumkin bi te muy doomu aadama bi ci wàllu ñàkk fee nekk ak soxla yooyu dana dagan ci moom te loolu mënut nekk wa hada fi xaqil waajibi muxaal maanaam mu ne falaw jamaa bayna al waajibi bi zaatihi wa bayna al mumkini wajhun la jaaza ala al waajibi ma jaaza ala al mumkini min dalika al wajh min ad-dusuur wal iftiqaar wa hada fi xaqil waajibi muxaal mu ne su fekkoon ne dagan na ñu wax ne yàlla ak jaamam bi am na fenn foo xam ne mënees nañoo ñoom ñaar dañoo bokk wala sañ nañoo ànd maanaam ñoom ñaar daal benn mbir la su fekkoon ne loola lu mën a nekk la am na wajhu boo xam ne mën na leen a boole kon mën nañoo wax ne lépp lu dagan ci jaam bi dagan na ci yàlla te jaam bi kat ak ñàkk dagan na ci moom jaam bi kat day soxla am na ak soxla gu dagan ci moom te loolu lépp nag fii xaqil waajibi ci àq ki nga xam ne moom mooy ki am te amam ngi war te mu yàlla mu xaal lu dàqu la kon nag soo xamee loolu xamal ne fa isbaatu wajhin jaamiin bayna al waajibi wal mumkini mu xaal maanaam saxal benn kowe boo xam ne benn ruq benn mbir boo xam ne mën naa boole diggante al waajib ak al mumkin yàlla ak jaam bi nee na loolu moom lu dàqu la mu xaal kon yàlla ak jaam bi amul benn wajhu boo xam ne mënees na koo indi ne ñoom ñaar mën a wax ne ñoom ñaar benn lañ loolu mënul nekk Ibn Arabi moo wax loolu fan ci al futuhatul makkiya ci page 69 boo xoolee fii ci page 78 ba tey ci même téere bi ci même jukki bi muqaddimatul kitab 78 mi ngi wax ne wa qul rabbi zidni ilman law alimtahu lam yakun huwa su fekkoon ne jaam bi mën naa ñett ba xam yàlla dëgg xam su boobaa yàlla du nekk yàlla walaw jahilaka lam takun anta su fekkoon ne yàlla daf laa réere yow doo nekk yow maanaam doo fi nekk
kon fa bi ilmihi awjadaka waaw ci xam gi mu la xam ci xam gi mu xam ci wala boog ci xam-xamam bu rëy ca la la amale waaye ci sag lott yow nga ko jaamoo ndax yow da ngaa soxla yàlla waaw munoo lan munoo doylu keneen yàlla wax ne antumul fuqaraau ila allahi wallahu huwa alganiyul hamid moo tax ibnu arabi ne soxla gi nit soxla yàlla moo tax mu jaamu ko ak lott gi mu ko lott xam fa huwa li huwa laalaka wa anta li anta walahu maanaam yàlla moom léppam ngir boppam la du ngir yow maanaam c'est-à-dire amul lenn loo xam ne dafa dépendre ci mbiri yàlla lu dépendre ci yow te yow nag sa lépp dafa dépendre ci moom fa anta murtabitun bihi yow da ngaa jokk ci yàlla maanaam sa lépp faaw yàlla koy doxal waaye moom ay mbiram moom yàlla dépendrul ci yow maa huwa murtabitun bika yàlla dépendrul ci yow te yow da ngaa dépendre ci moom te moom xam moo tax mu amal la te yow ñàkk xam moo tax nga jaamu ko maanaam lott gi nga lott ci xam ku yàlla dëgg-dëgg ak soxla gi nga soxla yàlla dëgg-dëgg moo tax nga koy jaamu kon yow jaam dafa am place boppam yàlla am place boppam lii la ibnu arabi di wax ci biir futuxaat bu ñu ñëwee ci page 553 ci biir futuxaat ba tey ci jukki bu njëkk bi albaabu thamin wa sittun fi asraari salaa mu fala wax na fa ci page boobu 553 ne fakama laa yakunu rabbu abdan kadhalika laa yakunu al abdu rabban mu ne comme di nga xamee ne yàlla du nekk jaam ba mukk kon xamal ne jaam bi du nekk yàlla ba mukk li annahu li nafsihi huwa abdun ndax jaam bi moom ci jëmmi boppam jaam la kama anna rabba li zaatihi huwa rabbun comme ni nga xamee ne yàlla tamit ci jëmmi boppam yàlla la ku nekk da nga am sa mbiri bopp maanaam yàlla dafa nekk yàlla ci mbiri boppam jaam dafa nekk jaam maanaam jaam mënul maanaam ku nekk dafa am sa noo doxalee nga xam ne mënoo nekk leneen li maanaam jaam bi ci ni ko yàlla bi ak ni mu nekkee mënul nekk leneen lu dul jaam yàlla tamit ci ni mu doonee moom yàlla mënul nekk leneen mënul nekk jaam moom yàlla noonu nga xam ne yàlla mënul nekk jaam nag kon xamal ne jaam mënul nekk yàlla ba abadan moo tax mu ne fala yattasifu al abdu bi shay'in min sifaati al xaq jaam mënul melokaanoo ci lenn ci melokaanu yàlla yi ca maanaa ja nga xam ne yàlla noonu la melokaanoo ca loola munta nekk wala alxaqu yattasifu bima huwa xaqiqatun lil abdi alxaqu te mooy yàlla itam munul wala bokk du melokaano mukk melokaano woo xam ne mooy dëgg-dëgg jaam bi maanaam yàlla du nekk jaam bi ba abadan du melokaano benn melokaan boo xam ne melokaano jaam bi la waaye jaam tamit même yàlla jox na ko pouvoir mu melokaano ay jikkoom maanaam mu roy ci jikko yàlla yi moom la ñuy wax at taxalluq bil axlaaqi ilaahiya ci tasawuf waaye nag ibnu arabi ne defal ndànk de mënul fexe moom jaam bi ba melokaanu yàlla yooyu moom mu melokaanoo ko moom jaam bi ca maanaa ja nga xam ne wala ca sens ba nga xam ne ca la ko yàlla nekke wala ca la yàlla melokaanoo melokaan yooyu loola mënul nekk loolu mi ngi ko wax ci baabu massil junubi al mushaf foofu daf doon jàngale ci wàllu ki am janaaba ak laalub kaamil ci diggante boobu rek génne ne fi affaire jaam ak yàlla ne yow yaay junub bi lee mooy mushaf bi kon yéen ñaar bokku leen ay mbir mu doo ko laal doo leen laalante
ci ñàkkalaal ki nga xam ne moom mooy ki am janaaba ni mu ñàkkalaalee mushaf bi ci diggante boobu la fa génnee sekkarey yàlla ni mu nekkee mushaf yow nga nekk junub nga xam ne yéen ñaar amul lenn loo xam ne mën na leen a boole ba taqale leen wala laalele leen foofu la génnee loolu loolu mi ngi ci 553 ci jukki bu njëkk bi ci alfutuhaatul makkiya lii est ce que mën naa ànd ak wax ji ñu wax ne dafa gis ne lépp yàlla la mënta nekk boo ñëwee ci alfutuhaatul makkiya ba tey al juz'u thalith ñetteelu jukki bi ba tey ci daarul kutubil ilmiya googu ci ñetteelu jukki bi boo ca delloo ci page 250 wala 249 dana indi ay am na lu muy daliloo ci sunna ci ijma ci nangam ak nangam muy indi nag diggante mbindee fi ak yàlla mu ne fa hada sirru istidlalihi bi sunna wa amma al ijma fa huwa ma ujmia alayhi ma ajmaa alayhi rabb wal marbub ijma nag fi ma ko teg wala fi ma teg li ma bëgg a layal ci ijma moo di ne li nga xam ne ajmaa alayhi dëppoo na ci ar rabbu kii kilifa gi kii yàlla wal marbubu ak ki nga xam ne moom la ñuy yar te mooy jaam bi maanaam ar rabbu mooy yàlla al marbubu mooy jaam bi dëppoo nañ ne fii anna allaha ni ki yàlla xaaliqun mooy aji bind wal abdu ne wala abda te jaam bi maxluuqun ku ñu bind la jaam bi yàlla mooy xaaliq jaam bi mooy maxluuq mooy ki ñu bind wa hada kullu idaafatin wa hakada kullu idaafatin fala xilaafa bayna allahi wa bayna cibaadihi fi masaa'il al idaafati aynama wujidat maanaam wuute moom amul ci tàqale diggante yàlla lii la jaam bi lii la amul benn wajhu boo xam ne moo leen mën a boole loolu li mu ko wax ci téere bi kenn xamul lu mu toll maanaam fala yajtamiu alxaaliqu walmaxluuqu bi wajhin bi ay wajhin min al wujuh baat boobu dafa ñëw ci futuhaat lu bare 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 waaw wala boog gis naa ko man ci futuhaat lu bare bare ci ajza yu bare bare tamit kon foofu mi ngi fay wax diggante jaam bi ak li nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy yàlla subhanahu wa taala ñu ñëw ba tey ci alfutuhatul makkiya juz'ul xaamis juróomeelu jukkib juróomeel bi boo ñëwee foofu ci li nga xam ne moom mooy page 332 albaabul haadi wal xamsuun wa 300 fi maarifati manzil ishtiraaki nufuusi wal arwaax foofu mi ngi wax doonoon wax ci suuf maanaam suuf si yàlla tëral nii mu ci génne ay secret ابن عربي وخنا وهذه الأرض الواسعة هي المتصرفة في سكانها الحاكمة عليهم بذاتها وهي مجل الربوبية ومنصة المالك الحق وفيها يرونه فمن كان من أهلها حيل بينه وبين الصورة التي خلق عليها فكان عبدا محضا شاهدا يشاهد الحق في عين ذاته فالشهود له دائم والحكم له لازم وهؤلاء هم المسودون الوجه في الدنيا والآخرة إذا علمت ذلك كن دغا خمنه فالرب رب والعبد عبد فلا تغالط ولا تخالط من suuf si nga xam ne moom la yàlla tëral moom mooy li nga xam ne moom mooy jëfandiku ci ñi ko dëkke moom moo leen di atte maanaam moom mooy li nga xam ne moom moo leen yilif ndax mooy li nga xam ne yàlla da ko tëral mu nekk fi yàlla di feeñalee maanaam nekkuk buuram moom yàlla mi ngi koy feeñalee ci kaw suuf ndax ñi fi nekk ci kaw suuf yépp li ñuy doxal yàlla fi doxal dafa nekk benn pàkk boo xam ne fa la yàlla di doxalee ak nguuram moom
mu ne nag képp ku fa nekk yàlla daf lay nëbbu suura bi nga xam ne moom la yàlla bindi su ko defee faw yow yàlla nag won la ne yow jaam kese nga boo xam ne dafa war a teew di bàyyi xel boroomam di ko gis ci jëmmi boppam moom maanaam muy xool ci jëmmi boppam ba mën a xam moom mooy yàlla maanaam ba mën a xam kan mooy yàlla laa bëgg a wax ba mën a xam kan mooy yàlla ndax dañuy wax ne nit ki bu xamul boppam du mën a xam yàlla ci xam sa bopp nag ngay jaaree ba xam sa borom subhanahu wa taala mu ne yooyu nag boo ko xamee nga xam ne kon jaam bi nga xam ne ar rabbu rabbun wala abdu abdun nga xam ne kon jaam bi jaam la waaye yàlla la mu ne lii nag bu ko jaawale ba mukk daati def nag benn ay bayit yoo xam ne ci baxaru madid la ibnu arabi nag li neexal futuxaat mooy lépp lu mu wax rek day indi ay bayit waaw mu teg ce ne inna ardullahi waasiatun fa'budu fiha alladi hiya lah balliguhu fi ibadatikum billadi tarjunahu amalah فالذي له لكم والذي لك من نعت فما هو له mu ne suufa si yàlla si comme ci suuf la doon wax muy tagg suufa si yàlla si suuf su yaatu la kon na ngeen ca jaamu ka nga xam ne suuf si moom moo ko moom dee leen ca matal jaamu goo xam ne moom lool la maanaam loolu ngeen yaakaara am seeni mébét maanaam moom ngeen yaakaare amee jaamu googu ngeen nar cee yaakaara amee seen mébét yéen mu ne li nga xam ne moom yàlla am na ko yéen a tax wala yéen a ko moom maanaam yàlla buñ ne ar-Razzaqu jaam bi lay wërsëgal buñ ne al-Fattaahu sattaaru al-Wahhaabu yooyu yëpp ci jaam bi lay wàcc kon yàlla li mu moom ci jaam bi la jëm waaye yow liñ la mën a melal ci melokaan yow fama huwa la loolu yàlla mënuñu ko melal de yàlla mën nañu koo melal de yàlla al murid te murid danañ ko melal jaam bi danañ mel yàlla sami danañ ko melal jaam basir danañ ko melal jaam lan rauf rahim alim yooyu yëpp danañ ko melal ab jaam ci ay jikko yàlla la kon yàlla la mu moom lañ koy melal danañ ko melal jaam bi waaye nag ci ni ko Ibnu Arabi waxe woon sax mooy melokaan wi ko yàlla meloo bokkut ak wi jaam bi meloo waaye li jaam bi meloo moom loola moom naatun mandarga la boo xam ne yàlla du ko meloo ba mukk jaam danañ ko meloo ak ñàkk danañ ko meloo danañ ko melal soxor danañ ko melal iñaan yooyu yëpp du dem ci yàlla kon mu ne ko walladi laka min naatin fa ma huwa la noonu la continuer wax ji nag waamalu fi kulli awinatin billadi araakum amala ak yu mel noonu léegi foofu daf fay wane ne jaam bi jaam la yàlla la ba tey ci jukki bi ci même jukki boobu mooy jukki juróomeel bi ci page 342 da nga fa gis mu wax ne famal amru illa abdun wa rabbun li am mbir mi li am rek mooy yàlla rek moo fi nekk ak jaam yow jaam bi maanaam lu bokk ci yàlla nga maanaam li lay doxal lépp ci yàlla la jóge waa léegi kon lan moo tax jaam bi di mooy yàlla nag loolu lay xamal nag mu ne fa ma huwa illa anta wa huwa li am mooy yow ak moom rek yéen a fi nekk maanaam yàlla ak jaam bi léegi nag mu ne fa taa'i'u muhtadin maanaam dañoo nekk ciw yoon ki topp yàlla mooy ki gindeeku di jaar ci yoon wi
wal aasi xaairun bayna ma urida minhu wa ma umira bihi ki mooy yàlla nag mooy ki nga xam dafa réer ci diggante lan lañu bëgg ci moom ak lan lañ ko digal diggante boobu la xamul nag mu daati réer nag daati jaar ci mbooy gi waaye li fi nekk mooy jaam ak yàlla rek jaam ak yàlla bu ñëwee ci al juz sadis mooy juróom-benneel bi juróom-benneelu jukki bi boo ci ñëwee ci page 115 da ngay fekk mu wax ne fa kullu diddayni wa in taqaabala aw muxtalifayni min al aalam fala budda min jaamicin yajtamicaani fiihi mu ne ñaar yu woroo yoo gis am na mbir moo xam ne mën na leen a boole maanaam mën nañ caa daje ji weex ak ñuul am na nooy def bañ daje weex ak ñuul li leen boole mooy allawnu weex ak ñuul fa inna al jaamia lil bayaadi wa sawaad allawn liy boole weex ak ñuul mooy couleur maanaam boo nee couleur rek weex day dugg ñuul day dugg kon ñoom ñaar weex ak ñuul dañoo woroo waaye am na lu leen boole wal jaamiu lil xarakati wa sukun al kawnu mu ne li nga xam ne moom mooy boole yëngatu ak ne tekk li koy boole mooy ak nekk li nekkul mënul yëngatu wala mu ne tekk kon boo ne ak nekk rek yëngatu ak nekk la tekk tamit ak nekk la kon am na lu leen boole mu ne didday ni ñoo gis am na lu leen mën a boole mu ne illa al abdu wa rabbu ba mu des yàlla ak jaam yàlla ak jaam moom ñaari woroo la yoo xam ne mënuñoo wiiri ba am loo xam ne moo leen boole moo leen di def benn mënta nekk fa inna kulla waxidin laa yajtamiu maa al axar fi amrin min al umur jumlatan waxida dégg nga de mu ne ku ci doon ci ñoom ñaar du mos a taseeg morom ji amul lenn lu leen mën a boole wax ñenn ko wax la koy wax mu ne fal abdu man laa yakunu fiihi min ar-rububiyyati wajhun jaam mooy kan mooy ki nga xam ne wàllu nekkuk yàlla moom daf caa amul lenn war rabbu man laa yakunu fiihi min al-ubudiyyati wajhun mu ne yàlla nag mooy kan mooy ki nga xam ne moom nekkuk jaam moom daf caa amul lenn wàllum jaam daf caa amul lenn benn paar amu ko ci mu ne nag kon xamal ne fala yajtamiu ar rabbu wal abdu abadan mu ne kon xamal ne yàlla ak jaam bi duñu tase ba abadan maanaam duñu bokk nga xam ne mën na leen a boole ne lii lañu bokk wala nii lañu kiiwa wala nangam comme dañu waxee nit ak nit ni ñu nekkee benn wala nit ak bàyyi ba sax boo leen boole am na fu ñu daje yàlla ak jaam nag dañoo seet la yàlla dafa nekk ne yàlla jaam nekk nii maanaam bokkuñu dara léegi ba tey même ci même jukki bi te mooy 6e tome bi boo ñëwee ci page 114 da nga fa fekk mu wax ne sabata wala law sabata saxa an yakuna al aalamu baynahuma fama huwa lana ra'abun maanaam yàlla du bàyyi ci kenn wala nahnu lahu abna ñun duñu doomu yàlla tamit maanaam jaam bi ak yàlla du bàyyi ak doom ndax bàyyi ak doom dafa am wajhu boo xam ne moo leen boole te yàlla ak jaam dañu mënta bokk dara mu ne bal huwa rabbu yàlla mooy jaam wa nahnu al abidu ñun ñooy astaghfirullah yàlla mooy buur wa nahnu al abidu ñun ñooy jaam yi fa yatlubuna rabban fa yatlubuna abidan yàlla daf ñuy sàkku ci ñun ñu def ñu nekk ay jaam ci moom wa natlubuhu sayyidan ñun ñu koy topp maanaam ñun dañoo jëm ci moom comme ku jëm ci lan moom daf ñoo tiim ku tiim jaamam ñun ñu jëm ci moom ku jëm ci sangam daat ci teg aw way nag tawil taala an iltahdidi bilfikri walxabar
kama jalla an xukmil basirati wal basar yàlla lay tagg mu ne yàlla dafa kawe wëlif ñu koy tënk di ko limité ci ay xalaat maanaam nga mën a xalaat ba daj yàlla wala nga mën a tënku ci ay wax ci ay xadiis ak ay alxuraan ba xam yàlla ni maanaam xam ne yàlla nii la mel wala yàlla mooy nàngam wala yàlla nàngam noonu la ko gis-gisu xol ak gis-gisu bët mënul takk mënul àtte fa laysa lana minhu siwa ma yarubuhu ala kulli xaalin fi dalalati wal ibar fa aclamu anni ma taxaqaqtu gayrahu wa aclamu anni ma calimtu siwa albashar lida manaca arrahmanu fi waxyihi ala lisaani rasulillahi fi datihi nadar mu ne mënuma xama xam ba xam yàlla man su may xam keneen rek laay xam maanaam damay xam bindee fii waaye du ma xam yàlla ba mukk mu ne looloo tax yonent wala bokk yàlla daati tere ci làmmiñu yonentam sallallahu alayhi wa sallam ñuy xool jëmmam ji maanaam ñuy xalaat ci jëmmam ji loolu ñu waxoon ne bu leen xalaat ci yàlla xalaat leen ci li mu bind bu leen xalaat ci ki bind xalaat leen ci li mu bind loolu la indiwaat fii waaw mu ne fa qaala wala taqfu maanaam wax ji yàlla wax ne wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun loolu lay indiwaat fii mu ne fa qaala wala taqfu alladi lasta aaliman bihi fa yakunu naadiruna ala xatar fa lam yulad irrahmanu ilman walam yalid wujudan fa xaqiq min man nahaaka wa man amar waaw fexeel ba xam kan mooy ki nga xam ne moom moo la digal ak ki la tere te nga xam ne kooka du kenn ku ñu jur kenn juru ko itam maanaam jurul kenn juru ko amul benn wajhu boo xam ne bokk na ko mbinde fii yàlla dafa nekk yàlla jaam yi nekk ay jaam amul lenn lu leen boole kon kii waxul ne wax na wujud mooy lépp mooy yàlla de déedéet am na lu muy wax waxta wujud loolu rek faaw nga jàngat téere bi ci boppam lan lay wax xam nga waxoon nañ ci maanaam 114 léegi ci même jukki bi noonu boo ñëwee ci 118 da ngay fekk mu lay wax ba ci yàgg mu ne waqad ramaytu bika ala tariqi li taalama mal amru alayhi fa taalama man anta wa man il xaq nee na li tax ma lay tasal lii nag di la waxtaanal ci wàllu wi mooy dama bëgg nga xam ne yow yaay kan ak kan mooy yàlla maanaam man anta wa man il xaq su boobaa fa yatamayazu mu ràññeeku ar rabbu ki nga xam ne moom mooy yàlla min al abd ci jaam bi dama bëgg nga xam yow yaay kan ak yàlla mooy kan nga xam ne yow yaay yow yàlla mooy yàlla amul lenn lu leen boole fa yatamayazu al xaaliqu fa yatamayazu rabbu min al abdi wa ala allah qasd sabil waaw loolu moo ñëw ci albaabu taasix wa sittuun wa thalathamiya 369 bunt fi maarifati manzili mafatixi xazainil jut waaw léegi nag ki nga xam ne saa su nekk dafay ñëw di leeral di tàqale naan jaam bi jaam la yàlla la bokkuñu dara amul benn wajhu bu leen mën a boole di ko takkaraat di ko wax lu bare bari kooka nag xam nga ne wóotewul waxdatul wujud boo xam ne mooy yàlla ak jaam bi benn mbir la alxaaliq aynul maxluq wal maxluq aynul xaaliq nga xam ne lépp mooy mbir bi mooy benn mbir la maanaam yàlla moom mooy kii bi nangam nag wamal kalbu wal xinziir wérut maanaam amul kenn mënul saxal ci benn téere ibnu arabi boo xam ne loolu lu ci sax la ar rabbu abdun wala abdu rabbun loolu amul fenn fu mu saxee ci benn téere ibnu arabi waaw kon lii ñu doon indi dañ ko doon indi pour lan pour wone rek échantillon pour wone ne loolu du jeex ci téere bi lii ñuy wax nii ñun lii ñuy indi nii du jeex ci téere bi saa su nekk mi ngi xamle ne lii mooy yàlla lii mooy jaam bi di xamle ay mbir yu xóota nag ci diggante yàlla ak jaam bi mais boo xam ne nag du àgg ci ne maanaam yàlla mooy jaam bi mooy yàlla loolu amul ci futuxaat léegi ba tey suñu xoolee ci même juzu bi page 124 dañuy fekk muy wax ne fala
fala yajtamiu alxalqu walxaqu abadan fi wajhin min alwujuh baat bi laa wax ne bari na ci futuxaat maanaam mindeef ak yàlla abadan duñu daje ci benn wajhu boo loo xam ne mën nañ ko bokk daal fal abdu abdun li nafsihi war rabbu rabbun li nafsihi yàlla jaam la yàlla la mu ne fal ubudiyatu la tasixu illa liman yacrifuha ak njaam du wér lu dul ci ki ko xam te mooy jaam bi fa yaclamu annahu laysa fiha min arububiyati shay ki ko xam mooy ki nga xam ne xam na ne moom amul ci ak nguur dara amul ci nekk buur amu ca dara mu ne war rububiyatu la tasixu illa liman yacrifuha maanaam wàllum nekk yàlla tamit du wér lu dul ca ka ko xam te ka ko xam mooy yàlla te mooy ka xam ne moom laysa lahu fi l ubudiyati fiha min al ubudiyati shay mooy ka xam ne moom amul ci wàllum ubudiya amu ca dara kon yàlla la jaam la amul benn wëj bu leen mën a boole xam nga lii waxoon na ko waxaat ko ci beneen juz mi ngi koy waxaat fii ci al juz sadis waaw affaire na dafa bari ba am na yoo xam ne wàccee nañ ko te jotuñu ko liir ak yu mel noonu dañ ciy jël ay quelque rek maanaam ci alfutuhaat ba tey ci boo demee ci page 151 maa ngi fay wax ne fama samma mawjudun laysa huwa allah illa anillah amul benn mawjud lu am loo xam ne du yàlla te du ne ci yàlla lay jóge la léppam di jóge wama samma waajibul wujudi li zaatihi illa allah amul kenn koo xam ne amam gi am gu war la gu mënta ñàkk lu dul yàlla wama siwaahu fa mawjudun bihi maanaam keneen ku dul yàlla yaa ngi amee yow ku am nga waaye amam gi mi ngi soxi ko ci yàlla waaye du si jëmmam de du mbir mi ci jëmmi boppam moo am amuk boppam wala moo amaluk boppam waaye wujudam gi yépp ak nekkam fi lépp ci yàlla lay bawoo mu wax ci suufu safxa bi ne su fekkee ne xam nañ loolu nag alim naa qataan anna kulla ma siwa alxaq lépp lu dul yàlla ardun zail wa garadun maasil wala mail wa annahu wa in ittasafa bilwujudi wa huwa bi hadihi almathabati fi nafsihi fi xukmi almaadum mu ne maanaam ki nga xam ne moom mooy almumkin te mooy jaam bi moom amam gi su fekkee nii la amee mooy am goo xam ne sa lépp mi ngi bawoo ci keneen kooku nag mooy ki am amuk boppam te muy yàlla subhanahu wa taala mu ne su fekkee ne noonu la amee nag kooku daanaka manes da koo dugal ci atteb ku ñàkk te kooku kat fala budda min xaafidin yaxfadu alayhi alwujud faw mu am aji wattu joo xam ne mooy wattu ak amam walaysa illa allahu taala te kookay wattu amam kat yàlla kese la loolu mi ngi ko wax ci page boobu di 151 ci juzu sadis naka noonu boo xoolee ba tey ci juzu sadis nga dem ci page 305 fi muy waxe albaabul ahad wa thamanuun wa thalathamiya 381 bunt da nga fay fekk fi manzilati tawxid wal jam foofu da ngay fekk mu ne walladi yaqumu alayhi dalil anna kulla cheyin siwa allahi xaadisun lépp lu dul yàlla lu bees la maanaam luy am la doomu aadama la wala bokk mbindaafoon la walam yakun summa kaana dafa ñàkkoon daal di am yàlla kese fi nekkoon fa yanfi dalilu kawnu ma siwa allah fi kaynunati alxaqi alwaajibi alwujudi li zaatihi mu ne dalil booba dafay dàq lépp lu dul yàlla di nekk ci nekkug yàlla maanaam lépp lu dul yàlla mi ngi nekk ci amug yàlla gi subhaanahu wa taala waaye amul ci amug boppam maanaam munul amal boppam
mënul taxawal boppam mënul doxal boppam mënul kiwal boppam lépp ci moom lay bawoo lépp ci moom lay bawoo kon benn wujud bi am mooy wujudullah subhanahu wa taala leneen lu dul yàlla sag wujud daanaka mën naa wax ne sax ñàkk am la ndax lan ndax yàlla subhanahu wa taala amam gi ci boppam moom moo lay branché moom mooy doxal sag am yow kon benn am rek mooy taxaw mooy amug yàlla loolu la tuddee wahdatu wujud loolu lay saxal ci téere bi yëpp waaye dafay dàq diggante yàlla ak jaam bi ñu am lenn loo xam ne mën nañ leen a boole bañ nekk benn loolu mënut a nekk moo tax moom ci ñu contre xulul ak ittihaad boo xam ne dafay tekki ne maanaam ñu yàlla dees jaam bi dana mën a dem ba nekk yàlla ak yàlla day wàcc ci kaw jaam beeg yooyu daf ko dàq moom wax na ci biir Futuhaat ne képp koo xam ne da ngay woote xulul fa diinuhu ma'lul kooku diineem dafa sikk dafa feebar waaw bu dee képp kuy woote ittihaad yow yaa ngi bokk ci ahlul ilhaad loolu wax na ko ba tàyyi ci biir Futuhaat moo tax nag yooyee sax moo tax muy leeral fii fu mu dem rek day leeral nangam ak nangam waaye am na leneen lu muy woote lu tudd waxtu wujud mooy li ñu leeral nii lii nag su fekkee ne da ngaa gis leneen loo xam dafa wuuteeg moom ci téere bi nan ngay def mooy da ngay jéem a dégg loola nga gis ak jéem koo comparé ak yeneen yi ba xam loola wér na wala déet ak jéem a liir lu bari ci bunt booba nga xam ne fa nga gisee loola ngir nga mën a comprendre lan lay bëgg a wax ci affaire bi loolu moo gën nga seppi benn wax daat koy tuumaal wala nga dégg ay nit ñuy saaga benn waaye rek nga topp ci di saaga te xamoo li ngay wax lan la xam naa ne nag comme ñun suñu waxtu daanaka bariwut foofu lay yemale taxaw seetlu bi incha allah xëy na lii nag wax ju gudd la joo xam ne danañ ci dellu siwaat te xëy na day nekk wax joo xam ne day bett ñu bare bari ci wahabiste yeeg yu mel noonu comme ñoom duñ lii Futuhaat te dañuy koy xëy di ko gàjji di gont di ko saaga xam naa foofu lañ ko yemale ba waxtu laajaat ñu dikkaat ci bu baax a baax incha allahu taala asalaamaaleykum wa rahmatullah